kii nee na alimentation bu ndaw la yor nan lay def ba am ay client waa li ma lay conseil di ko conseil bépp jaaykat mooy lii mais nag jërëjëf ci confiance bi ñoo ngi gis lépp masha Allah di leen like vidéo yi ak di ko partager bu ko defee ñeneen ñi ci mën a jariñu mais diglul ma wax la li ngay def ba gën a am ay client li ngay njëkk a def mooy da ngay fexe ba li sa client bi di laaj nga am ko même boo ko amul danga naan ko dinañ ko amaat insha Allah fan yi dafa jeex day tax ëllëg bu waree jëndaat loolu xelam nekk ci yow waaye na tasanteeg nga jënd ko teg li tax ma wax la ko mooy saabu client ñëwee laaj la lii nga ne aw ma ko bu yàggee moom du ñëwati maanaam client boobu noonu da nga koy ñàkk te loolu day waral ëllëg bu waree jënd dara dana kii de moom dafa manqué ay marchandise naataayee dem ci moom ñaareel bi mooy del am ay marchandise donte bitig bu ndaw nga yor da ngay fexe li nit ñi soxla ci sa bitig nga koy am day tax képp koo xam ne day jënd li aju ci li ngay jaay xelam di nekk ci yow ñetteel bi mooy doonal koo xam ne da ngay ubbeeku gis nga nit ñi dañoo bëgg ku mel noonu te aussi tamit dañuy sawar di jëndee ci moom boo dee jaay mën nga di kaf di reetaan te kenn du la yàpp bi ci mujj mooy bul di lebele gis nga lebele dafa danse lool ci ab jaaykat te bokk na ci li gën a gaaw a daaneel ab jaaykat ki nga boo lebelee nit ki fayu la xaalis bi nga xam ne moom nga jënde woon marchandise bi da koy yóbbaale bénéfice bi nga xam ne moom nga waroon a am ci marchandise bi da koy yóbbaale boo amee ay lebkat yu bëri foo jëm kon maytul di lebale mais est-ce que bëgg ngeen ma wax leen li nga xam ne moo gën a gaaw a daaneel kuy liggéey rawatina ndaw liy liggéey su ngeen ko bëggee xam di ngeen ma naan wii ci commentaire yi bu ko defee ma ñëw ci aywa gars yi naa gis wii yu bëree bëri ma ñëwaat